الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته وجلاله تتم الصالحات والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي بخدمة دينه تغنى الحاجات اللهم افتح مسامع قلوبنا لذكرك وارزقنا طاعتك وطاعة رسولك وآمن بكتابك يا أرحم الراحمين. ñu bëri xam naa ndigal la waaye kàddu yi du gudd ndax waxtu waa ngi xat ñëpp macha allah mat ñu ngi sant yàlla tombé la ci xatma bi yaakaar yàlla ko yàlla na ko. amiin loolu di ko ñun ñëpp bisu ziyaar la bu am solo loo xam ne lii lu diine rafetlu la ci wàllu nit ak ay waajuram rawatina ku mel ni Cheikh Amina daje saafonte donc ñaanal ko tëggu ci moom loolu am solo la yàlla mu def. amiin bu defee ñu ngi ziar ñëpp ñu ngi ànd ak sama rakk Cheikh Ahmed Kounta ak xale yi Mouhamed Diar Rahman ak Mouhamed Fall ñëpp a bëggoon a ñëw sax waaye ni ñu ko waxee rek dañu fay nekk di ñaan kon ñëpp a ñëw waaye nag tabarakallahu li am solo mooy qualité mbir mi tubaakaar la rafet na macha allah def nañu ñoom ñu ngi ci sant yàlla bu baax ñaan yàlla nangu ñu ko. dañuy wax rek tuuti tënk rek nii ziyaar bi ko wax maanaam ñaanal ko baax wala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu mel rek ñu koy misaale ñu baax ñu koy misaale di borom xam-xam nee na ñu ngi mel ni nga jël jëre dugal ci ndab def ci saabu di fóot. nee na raxas loxo yi taxul woon nga jóg waaye say loxo jëkk sa baatir bi set. ñaanal ko baax noonu lay delloo ci yow nga seetal la balaa egg ci moom kon yal na yàlla defal loolu. amiin yal na yàlla nangu. amiin lépp di ànd ak sellal yàlla teg. amiin kon yéen a soxlaa seen bàq yu baax ñooñu. amiin yaakaar naa ni am na loo xam ne macha allah sant yàlla ndax loolu yàlla may waajur bu mel nii maam ak bu mag yow sunu borom moom mbiram du daay. yal na yàlla nangu ko ci teew ñëpp yal na yàlla nangu ci teewul tam fu ma teewee yal na yàlla nangu ko. danaa ni ko waaye di nekkoon koo jaara nag doomu aadama non si naat la maanaam dal xel si moom rek waaye tabarakallah yàlla jot dégg ko moom njabootam ak xadara bi yëpp ak ñu ngi nii ñëpp dañ daal di jaar seen maso bu baax a baax ndax si yaaram moom day boole ak yaa am waatal ñu ngi ziar ñëpp itam kilifa yi nekk ak njaboot yëpp daal di leen jot li ñu wàññi yëpp yooyu Cheikh Abdourahmane Kounta la ko jëm la fi jógee yëgaloon nañ ko bis bi ñu ngi leen jot ñoom ziaram ñaanam ak njaboot bi yëpp ci gàttal daal loolu lañ doon sànni loolu c'est vrai ñu ngi ziar ñëpp ñu asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi itam jëwriñ bi di ñëw booy jiw Cheikh Ban mooy war woon a bëri dem di seetali affaire bi waaw imam ak ñi nekk ñëpp ak kilifa yi toog yëpp ñu ngi sant ñu ngi ziar ñëpp asalaamaaleykum. imam dafa wax ni Serigne Ahmed Baba ku am baatin la. parce que lu tax. nee na lu tax. ñi jàng Qur'an. ñi jàng Alxuraan. kenn yónneewul lim. kenn yónneewul lim. mu tànn ab lim boo xam ne def na ko. mu tànn lim boo xam ne def na ko. yónnee ñu ko. yónnee leen ko. juróom-ñeent yooyu. muy juróom-ñeent yooyu. juróom-ñeent yooyu. juróom-ñeent yooyu. baatin la daal. nee na loolu daal baatin la. li tax mu yam ak lim bi mu ñëw mottali lim bi ñu soxla. nee na li tax lim bi ñu lim. moom bu ñëw andi lim boobu mu mottali ko. lim bi ñu soxla woon. lim bi ñu soxla woon. moom mu def ko fële. moom mu def ko fële. kenn téléphoné wu ko. kenn téléphoné wu ko. ni ko nangam lañ soxla. ni ko nangam lañ soxla. ñu jàng ba sonn. mu jàng ba sotti. mu téléphoné. mu téléphoné. ni am naa lim sàngam. ni am naa lim sàngam. mu yem. mu yem. baatin la. nee na loolu baatin la. sëriñ bi Cheikh Sëriñ Maxtaar nee na kenn day fàttu. nee na Serigne Mohamed mii toog dafa nekk ci kanamam won ko ginnaaw looloo tax xelam fàttu nee na Serigne Mohamed imaamu sax jubóona nee mu ànd ak naayam bi ak rakkam yi ak waa sant yépp na nee na Ablaye Thiam di seen jëwri nee na ñoom ñoo fi jikk ñoo fi jëkk ñëw nee ni ñu waxee woon waxtu wi
nekk ñoom waa Santhie Bouna ci la ñëw toog ak ñun jàng kaamil yi nee na incha allah dañuy ànd ak yéen eggale lépp nee na yéemewul nag ndax yéen a bokk lépp fatawaa kanam jërëjëf. Moustapha Aydara doomu Papa Abdou Khadir Chérif ñëw na léegi nee na Papa Bekkaay moo ko yónni moo ànd ak mbooloo mu bari moo ba fa nekk di xalifa ba dañ fa doon wàcce kaamil moo tax ñu naajee ñëw léegi si ànd ak mbooloo du loolu jërëjëf. tur bu doyadi muy sama tur bi ma di ci beesal nag loolu ñi ko gis ci mbooloo bi bu dee am nay bëriwul maa ngi nuyu ñëpp di baal àq ñëpp di fas yéene génne kàddu yu ñàkk solo ci sama jëmm bi ñàkk solo ji waaye mu jëm ci jëmm yu am solo yi fi teew kàddu yooyu moo di Cheikh Bounama mi nga xam ne mooy kenn kunte ci Sénégal dëkk yi ko gën a jege dëkk yi mu mel ni Santhie Bouna ko ci gën a jege Santhie dëkkuñu Santhie ci bu ñuy dund Santhie bu fii li ñuy dee bu ñu dee li ñuy dëkk ndànk ji lu ñu ko defee Santhie bu ñuy dund moom a gis ngeen loolu yéen wala def Santhie amul dëkk Santhie ndànk bii la dëkk xoolee sët yii fu ma sa dee Santhie ko def ndànk bii la ñuy yoroo te li ñuy dund fee ciw fanam li muy tëdd fii ci ndànk ko comme loolu gis ngeen ko yéen wala gis ngeen kon lu ndànk am Santhie bëgg na ci salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf. nee na ku ñu tudd rek nga xam ni fa tabarakallah yéene bi moo am solo ndax li ñu nar a wax yëpp li ñu koy tëjee moo di imaam biy jàng xatma bi buy jàng xatma bi na leen ci fasaale ñu fasaale ci seen kilifa gi toog gii nga xamante ni mooy lépp tey nee ñun ñëpp ñun ñoo nekk ci ginnaaw di ko déglu ak i bokkam yi nga xam ne santoon nañu ñu yëgal leen ko ñu waa Santhie Bouna ñi nga jox dañoo bokk ak ñoom mbir Ndiassane Nder Guya ak Kër Laamin Sokone ñii soo gisee ñu desal leen ginnaaw bu ñu tuddee sëñ bi lañ leen di tudd ndax ñoo bokk mbir ëppale wu leen ci dara kon imaam mbir maa ngi nii nee na imaam Diop nee na goro buur Papa Demba Diop goro nee na dafay indi teraanga yu bari fekk seen ci bis bi di ñaari ñu ñaanaleel ko ci imaam na ko fasaale ñu yàlla yàlla faj aji di jaay dem sa kon imaam fa tabarakallahu mbokk yi nii imaam nee na mi ngi leen di wax assalaamu aleykum nee na mi ngi nuyu ñëpp waaye mi ngi siyaar ñëpp nee na mi ngi jaarale nuyoo boobu ci xalifa bu tedd bii toog nee bu nuyoo bi eggee ci moom nee na àgg na ci ñëpp nee moom dafa baaxoo woon bu ñu nee jàngal xatma rek nee na moom day jël rek jàng nee daaw la ko de nee na bu ñu nee ñaanal li ma baaxoo woon te ñu bari xam ko. nee li ma baaxoo woon te ñu bari xam ko. day tàllal rek. li ko tax a wax rek. nee na lii ko tax a wax. mooy limu kaamil. bi ko sëriñ bi waxee léegi. nee na bi ko sëriñ bi waxee léegi Cheikh Sidi Mokhtar. ci la am lu tàbbi sama xol. nee na moom imam nee na ci la am lu tàbbi ci xolam. te yàlla. nee na suñu borom. du tàndale. dëgg la am na kaamil yu bari yu ñuy wàcce ci réew mi. nee na dëgg la am na kaamil yu bari yu ñuy wàcce ci réew.
waa Joal waa Joal Cheikh Jibi Dafe nee Cheikh Jibi Dafe ak njaboot ga fa ne ak njaboot ga fa ne ñu ngi ca këram nee ñu ngi ca këram fi mu ne di wàcce ay fi mu toll actuellement di wàcce kaay waaye xamul ñun xamuñu lim ba waaye ñun xamaguñu lim ba de ñeneen ñi wàcc ñëpp xamuñu seen ñeneen ñiy wàcc ñu ci bare xamuñu seen lim fi may taxaw wax nee fi muy taxaw wax fi may taxaw fi koy taxaw wax mooy fanweer ak ñett mooy fanweeri ak ñett ak fukk ak ñaari ak fukk ak ñaari lu am solo nee lu am solo la jàngoon nañu fukk ak ñaar nee na jàngoon nañu fukk ak ñaar tey fukk ak ñaar lañ jàng tey fukk ak ñaar lañu jàng fukk ak ñaar fukk ak ñaar dafa di lim boo xam ne dafay lim boo xamee ni am solo ci kunta dafa am solo ci kunta af xaas yi maanaam bànqaas yi kunta nee na bànqaas yi kunta kunta li ñuy bari bari nee na kunta li ñuy bari bari li ñuy tas tas ci àddina bi li ñuy tas ci àddina bi bànqaas yi ñu génne bànqaas yi ñu génne fukk la ak ñaar mu mel ni kon suñu fukk ak ñaar yi nee mu mel ni kon suñu fukk ak ñaar yii yematul ci Cheikh bu naama de nee na yematul ci Cheikh bu naama de bànqaas bu ne am nga teb kaamil am nga teb kaamil mu des fanweer ak ñett mu des fanweer ak ñett ma gis ne nee mu gis ni da ngay jël ñaar fukk yi da ngay jël ñaar fukk yi Cheikh bu naama Kunta nee na Cheikh bu naama Kunta bi mu amee ñaar fukki at la fi ñëw bi mu amee ñaar fukki at la ñëw fii ci Sénégal boo ci tegee fukk ak ñett yi nee na boo ci tegee fukk ak ñett yi Cheikh bu naama mission la doon dox nee na Cheikh bu naama mission la doon dox mission rek ko andi mission rek boo ko andi woon doomi baayam sëriñam magam chargé ko te muy mission boo xamee yoonu yàlla la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na rasulullah alayhi salaatu wa salaam mission bi yëpp nee na mission bi yëpp 13 ans fukki at ak ñett la 20 plus 13 égale 33 kaamil te muy 33 kaamil muy adadu jàll muy adadu jàll dafa laa loolu nee na dafa lay loolu ñoom imam Alioune Mokhtar nee na ñoom imam Alioune Mokhtar ñi ci ginnaaw ak yeneen ñi mel ni ñoom ak ñoom sëñ Babacar ñoo ma gën a xam nee na yéen a ko gën a xam adat yooyu ndax yooyu moom mbir yu xóot la ci saayir bi rek nee na ñun saayir bi rek la ñuy wax kon war nañoo mën a am yaakaar nee na kon war nañoo mën a am yaakaar fasaale ñëpp nag nee ñu fasaale ñëpp jullit yëpp wax naa ko léegi ci biir nee wax na ko léegi ci biir xataa ñi nga xam ne sax nee na xataa yi nga xamee ne sax nekkuñu ci tarixa bi rawatina ñi nekk ci yeneen tarixa bi ci yeneen tarixa yi ginnaaw bi nga xamante ni tarixa bii ñu xam ni Cheikh bu naama moo ko fi indi ñun ci la ñu bokk yéene ko ñëpp yéene wala yeneen tarixa yëpp ñu nekkul ci tarixa yi te ñuy jullit yéene wala ñu ni yéene wala ñu dul jullit yàlla na yàlla dafi jullit ñaanale it li nga xam ne xamante ni mooy mbas mi fi am bi Cheikh bu naama bii bisub Cheikh bu naama bii yàlla yóbbaale lépp ci barke Cheikh bu naama mu jeex tàkk kenn dootu ko fi dégg kenn dootu ko fi wax kenn dootu kenn fi raxasoo saa kenn dootu fi raxasee saa ku tilim beneen ku dul ku tilim beneen tilim kenn dootu laal gel te kenn dootu laal sel kenn dootu takk mas yàlla nañu yàlla dimbali defal ñu loolu ci daraja Rasulillah barke maam Cheikh bu naama kenn ku ne na nga mucc seytaane ginnaaw boo jullee ci yonent bi ginnaaw bi nga jullee ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam jàng Fatiha ñetti suuratul Ixlaas julliwaat ci yonent bi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور
الجنات من الجنة والنار. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما سرت به من الآيات وذكرنا بما ضربت فيه من المسؤولات وكفر بتلاوته عنا السيئات إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن تأكيد الميزان وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسلمنا وبلغنا وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا سياد. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعل أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الرحلة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا واقرن بالعافية غدونا وآصالنا واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا واغفر سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وتقربك ذكرنا واعتقادنا وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بارك الصور وقرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ولروح عبدك جدنا شيخ زينا ولأرواح آبائنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين والإمام المرسلين. اللهم رب كل شيء بقدرتك على كل شيء اغفر لنا كل شيء ولا تسألنا عن أي شيء. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فاتحة. يلا يا رب.